dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. xam nga dañu la dégg ci waxtaan yu bëree bëri nga tudd ci ay tur yàlla yoo xam ne yi ñu bëree bëri man nañ koy romb nii te duñ xam exactement lan mooy fikra bi yàlla def ci biir lu mel na latif masalan waaw latif maanaam damay am jaaxle tuuti ci nit ki bu fekkee ni xam na latif nan la nit mën a xamee turu yàlla woowu ñu naan latif di am problème wala nan la nit ki war a mën a xamee turu yàlla woowu di latif di am jafe-jafe wér ndax yàlla moom mooy tege feebar waaye feebar bu mu teg jaamam rek am na lu koy saafara waaye latif nag dafa bokk ci li nga xamante ne nii dafa mën a saafara lu baree ba pare ëmb lu baree ah bon waaw parce que ñu bari danaan latif moom ak ñeewante rek la waaw ñeewante waaye nag koo ñeewul maanaam ñeewante dafa am solo ndax yaay sax ci ñeewante lay nàmpale doomam ci la koy yare ci lay def li mu bëgg a def yëpp ci moom kon nag turu yàlla yi maanaam bu weesoo ismu zaat comme ni nga ko waxee maanaam yàlla dafa am ñetti junniy tur junni bi jox anbiya yi junni bi mu jox ko malaayika yi indi ñetti téeméer ci tawraat ñetti téeméer ci injil ñetti téeméer ci zabour 99 yi mu indi ko ci alxuraan waaye nag jël benn bi nga xamante ne nii mooy daj dëpp gi téye ko léegi nag latif nag daa bokk ci yi nga xamante ni ci melaw yàlla yi la bokk kon nag bari na ay njariñ yoo xamante ni kenn ku ci nekk rek war nga ko mën a jël ak boo ci mën a jël rek nga di ko jariñoo fi ne latif boo ko xoolee adadam 129 la léegi nag ki nga xamante ne ni heure bu jullee di def 129 yaa latif di ko sikkar 129 saa su nekk mu di ko def dana defar addunaam defar àllaaxiram moom latif ci kalimatu latif boobu moom yaa latif chaque heure bu jullee rek 129 yaa latif lépp lu mu bëgg ci wàllu wërsëg bu ko dee def sunu borom dana ko may bu dee nag koo xamante ne nii ab sëriñ la mu am jot maanaam mën nay def latif yaa latif 129 waaye nag baxiyatu awxaat li des ci waxtu yi mu continuer di def yaa latif bañ ko wutal lim moom it sunu borom dana ko dimbali dina ko boole ñuy faj aajoom ba pare dana mën a faj aajoy jaam ñi moom latif fi ne xoolal latif fi ko yàlla nëbb sëñ Maodo fi ne boo xoolee rahim turu yàlla boobu ñu naan rahim boo ko calculer valeur numérique am mu ngi lay jox 258 258 mooy latif 129 multiplié par 2 boo ko xoolee mooy 258 kon latif yërmande mu mel dafa nekk ñaari rahim waaw ñaari latif mooy benn rahim 129 multiplié par 2 mu jàpp rahim kon nag kon lépp latif képp koo xamante ni yaa ngi koy liggéey deux latif égal rahim égal rahim léegi nag noonu la latif maanaam noonu la baree ay lim ay lim ak ay kéemaan yoo xam ne képp ku ci jàpp rek sunu borom dana la dimbali léegi nag xoolal fi ne nii latif boo demee ba multiplier ko par 7 boobu moo lay jox 9h03 moom la mag ñi di nëbb naan la 9h03 9h03 lu ko wund mooy 129 multiplié par 7 moo lay jox 903 mooy jàpp turu yàlla woowu mooy jàpp ahamun saxakun xalaxun yéesun tanaru boo ko calculé 903 la boo jàppee tasun akamun aliyun na su xaxaaru boo ko jëlee 903 la léegi nag tasun akamun aliyun na sa xaxaaru boo ko jëlee di ko liggéey képp koo xamante ne ni exemple da ngaa nekkoon ci liggéey moo xam ci gouvernement nga nekk ñu wàcce la wala nga nekk ci liggéey société ba daanu wala nga jekki-jekki feebar boo xamante ni kenn xamul lu mu doon jëlal 903 nga adat sa tur boole ko ak 903 bi lim ba mu la jox nga liggéey ko ci tasun akamun aliyun na su xaxaaru waaye nag da ngay bind laa ilaha illallah 45 fatihatul kitab 45 wa in minkum ila waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiyan 45 léegi yooyu yëpp nga boole ko jox ko nit ki bu ko sangoo nga wérdal ko lii sunu borom dana ko delloo ca martaba ba nga xamante ni nii ca la nekkoon ci makkaan mi nga xam ne ca la jóge woon sunu borom dana ko ca delloo mais loolu lépp ci ndimbalal latif la latif tamit ba tey jii nit ki nga xamante ni nii daa am problème bu mu mën a doon am na bu ñu naan ibnu xajar mooy bi ngay julli ñaari rakka benn bi nga def fatiha alam nasara fatiha isa jaa boo noppee nga def astaghfirullah téeméer def salaatu ala nabi téeméer au lieu nga naan yaa latif nag da ngay indi al latif 4444 al latif léegi boo noppee ba 4444 yi muy ñeenti kat waaw nga def laa xawla wala quwwata illa billah aliyul azim 500 juróomi téeméer boo paree nag nga ñaan sa aajo ak aajo ji lu mu mën a doon suñu borom dana la ko fajal
loolu yëpp ci latif la. te lépp ci tëgginu latif la. ci tëgginu latif la maanaam nga xamante ni fi ne Ibnu Hajar boobu boo ko liggéeyee noonu lay demee ba tey jii ki nga xamante ne tey yàlla dogal na moom it mu amaat aajo yoo xamante ne nii dem na fu ne ci àdduna mënta faju maanaam mooy jël 129 multiplier ko par 129 mu jàpp 16641. ok 16641. mooy am raxasun xas-xasasun sax-sasun xas-xasasun loolu baat boobu ma wax noonu boo ko waxee am nga 16641 latif léegi nag boo toogee nga def yaa latif yaa latif yaa latif yaa latif 16641 moo xam suba la ak ngoon ba mu mat juróom-ñaari fan nga di ko liggéey amul lu mu mën a doonte sunu borom du la ko fajal waaye nag boo koy liggéey dafa am charte bi mooy nga bañ a lekk yàpp bañ a lekk jën bañ a naan meew lépp loo xamante ni daa am ruux nga bañ koo lekk bañ a bari wax di jàng alxuraan li des ci waxtu yi ak di def salaatu ala nabi nga xamante guddi gi bu guddi gi jotee nga def 16641 latif topp ko ba mu mat juróom-ñaari fan amul lépp loo ci bëgg te sunu borom du la ko ci fajal ci moom latif léegi nag am na beneen yoon boo xamante ne nii sama mbokk sëriñ si laa koy may bi nga xamante ne da nga koy duggee xalwa mooy bi ñuy wax zaftaweex mooy 16641 multiplié par 7 soo ko xoolee day doon 116487 muy zaftaweex léegi nag zaftaweex boobu boo ko jëlee sëñ Maodo mooy boo xoolee talsam bii nii zaftaweex la jàpp mooy saxin saxaloosin saxin saxaloosin saxaloosin saxin saxin saxatoosin saxin saxatoosin saxatoosin saxin saxaloosin saxin saxaloosin saxaloosin saxin saxafoosin saxin léegi loolu lépp mooy 116487 latif amul aajo ju mu mën a doon ci àdduna te sunu borom dana du la ko fajal li ci ëpp solo rek maanaam bal lay doon maanaam moo ëpp doole bal sax ndax bal fi ne nii mën ngaa dóor mu may wala nangam ak nangam waaye lii kënu la foo xam foo ko dóor moom day exploser amul benn aajo ju mu mën a doon te suñu borom du la ko fajal fi ne nag ñu bari nag jàpp nañ ne latif faj aajo la man latif waaw ñeewante gi nangam mais latif fi ne nii am na ci yoon woo xam ni ku ko def ku la laal ci àdduna yàqu bi ci kalimatu latif ok fi ne latif dafa garaw fi ne ba ci 903 boobu boo gisee xasida gi sëñ Tuubaa bind ñu naan ko wakaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin li tax mu garaw boo ñëwee am na ci benn bayit huwal ilaahu wa huwa rahmaanu wa huwa rahiim wa lahul azmaanu boo ko calculé 903 lay jàpp waaw te ñetti ay tur yàlla la moo ay tur yàlla la huwal ilaahu wa huwa rahmaanu wa huwa rahiim wa lahul azmaanu soo ko calculé mooy 903 moo tax fi ne nii xasida googu dafa garaaw trop moo tax nag latif nag doon loo xamante ni nit ku nekk alaaji Maodo war nga cee gën a góorgóorlu di ci jaamu yàlla noo ko bëggee maanaam latif ak fànn boo ko mën a song waaw ñu bari nag ñu bari dañuy wax ni latif boo ko dee téye dafa da lay fay ak da lay nangam dañoo xamul turu yàlla rek turu yàlla bu mu mën a doon amul benn turu yàlla buy lore xañ na kay lay lore ci sa jëmm la ne waaye turu yàlla moom du lore alaakulli alin voilà mbokk yi ma fàttali ne ñu ngi ci émission bi nga xamee ne moo di fi nu toll nii yoon wi ñu dalal tey ji Mouhamadou Moustapha Samb nga xamee ne soldaaru Cheikhul Khadim ma yokk ci loolu et d'ailleurs ñu fàttali te loolu lu ñu am firnde la ne moom ñu bari ci sëriñ si dañuy ñëw di sàkku ci keppaaram loo xam ne daf leen koy yenki ngir ñu mën koo jëfandikoo lii nag tey ji addiya la jooj mën nañ caa jëfandikoo mën nañ caa jëfandikoo ndax ñi koy sàkku dañoo bari te ba pare après jotante téléphone bi day metti ak jot gi sax amul waaw jot gi amul léegi nag moo tax ñu def ko ngir ñëpp fi ne lii daa feeñ rek waaye li warta feeñ moom du feeñ am na loolu kenn du ko wax non kenn du ko waaw loolu moom bu ko bëggee soxla daañ ko jaar feneen te ma fàttali sax na ci loolu man ngeen ko woo ci ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo soxla ko ci ñaan gi mu wax léegi ci latif ci yenn aajo yi ñi nekkoon ci béréb ñu jëlee leen fa wala ñu bëgg faa dellu si ci secret bi nga joxe ci latif ci 78 121 14 13 wala boog 77 809 47 95 yooyu yëpp sa ay numéro lañ alors Mamadou Moustapha kon latif kon am na leneen lu mu làq lu nit ñi xamul lu nit ñi xamul xamoo ne ilaha Muhammad boo ko calculé mooy jàpp 129 fi ne fatiha boo tàmbalee ci alhamdulilahi rabbil alamin ba ci amin ji boo boolee lépp mooy 129 xuruf la bu dee ci wala daalin képp nga yam mu nekk 124 xuruf latif laa ne amul lenn lu jaam bi mën a def ci adduna boo yemee ci wala daalin du mat mooy wala daalin ji boo ci boolee amin mu nekk 129 boo yemee ci wala daalin ji 124 xuruf lay doon
ndax basmala ji bokku ci basmala moom innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaan mi ngi ci biir alxuraan waaye mi ngi ci biir alxuraan waaye moo fi jiitu alxuraan moom basmala nga xamante ne nii noonu la kiyee ba tey jii ki nga xamante ne nii dafa feebar am tawat joo xam xamul lu ko dal juróom-ñaari aaya yi ñëw ci latif yi ñëw ci biir alxuraan te indi latif bu ci nekk mu bind ko 129 bu ko defee def ko xàmbam mooy def ko ci butéel wala mu def ko ci siwo di ci naan ak sangu bu àndeek dogal yàlla moom tawat ji lu mu mën a doon sunu borom dana ko saafaral bu fekkee ni ab diggam nekku ci mu war a faatu waaw sunu borom dana ko saafaral tawat jooju ndax alxuraan la huwa shifaa'u min kulli daa liman alayhi ahtamada wa man abaahu turida za hasaratin wa nadam waaw moom nee na alxuraan ji huwa shifaa'u min kulli daa mooy faj bépp feebar waaye nag liman alayhi ahtamada ñeel ki nga xamante ni téye na ko wa man abaahu turida képp ko wan alxuraan ginnaaw za hasaratin yaay bor mu perte wa nadami ak réccu yàlla sax wax na ci alxuraan maa leen ci defal shifa maanaam ci téere bi am na shifa wa nunazzilu min alxuraan waaw maa ci wàcce shifa waaw alors wa nunazzilu boobu nga waaw léegi ci loolu Mouhamed ma fàttali ba léegi ñu ngi ci yoon wi parce que fi mu toll nii li ngay wax ne dafa am solo lool ci jullit yi te lii ab jullit du ko war di jëfandikoo te allah bi zikrillahi tamit tatma'innul qulub nit ki te loolu dafa bokk ci nit ki war koy sikkar